mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn waay moo ñu ko fi daal di jottali nee na histoire bi nag benn xaritam moo ko daal di dund. nee na xaritam bi yàlla dafa nekkoon fii ci Sénégal ba yàlla def mu màgg ba toll ci takk jabar nee na bi nga xamee ne toll na ci takk jabar nee na nag yàlla daal di dogal yaayam yebal ko mu dem a takk benn cousinam maanaam a doomu ndijaayam bi nga xamee ne dem na takki benn cousinam di doomu ndijaayam nee na nag yàlla def mu daal di koy indi mu yóbbu ko seen village mu dem sëyi fa donte ndaw si ndeysaan mi ngi dëkk ci ville bi nga xamee ne waa ji ñëw na takk si ko nekk doomu bàjjanam yóbbu ko ci seen village nee na ndaw si dafa nangu ndax nag cousin wam direct la nee na waa ji yóbbu ko village mu sëyi fa toog ndeysaan di sëy nekk nit ku baax toog ci kër gi daal lépp loo xamante ne jigéen loolu la war a def ci néegu sëyam rek nee na ndaw si di ko def te kat nee nañu ba muy takk ndaw si ñu bëri ñu ngi doon wax ndax cousinam bi est-ce que dina ko sëyal xam nga rek ku juddoo ci ville bi buñ ko bëggee yóbbu village parfois nit ñi dañuy posé wu question naan est-ce que dina nekk sëykat d'ailleurs sax noonu la demee waa village ñoom d'habitude dañoo jàpp ne ñi dëkk ci taax yi duñu ay sëykat waaye nee na nag kii bi yàlla defee cousin wam bi takk ko yóbbu ko ca village ba ndeysaan dafa daal di toog sëy bu baax amul benn jafe-jafe nee na bi nga xamee ne toog na di sëy nee na jëkkër ji yàlla daal di def mu doon lijjanti pour dem Italie ndax ay xaritam ñu nga Italie moom it mu doon lijjanti pour dem Italie nee na yàlla def muy lijjanti ba yàlla dimbali ko mu am visa mu daal di dem Italie nee na bi nga xamee ne dem na Italie mu fekk fa xaritami sax ñoo ko jàppale ba mu daal di am liggéey nee na bi nga xamee ne am na liggéey mu commencé di yónnee jabaram ji ak ñoom yaayam maanaam daal lépp loo xamante ne nit ku tukki rek mi ngi koy jàppale seen waa kër ak jabaram nee na waa ji au début bi wax dëgg fa yàlla mi ngi ko doon def di ko def ca na mu gën a rafetee ma ne ko ca cey yàlla baax na nee na ci noonu bi nga xamee ne mi ngi yónnee ba ndeysaan seen waa kër commencé stable amuñu benn jafe-jafe ndax moom mi nga xamante ne moo tukki nee na nag yàlla def benn bis ñoom entre xarit yooyu nekk Italie nee na kenn ci ñoom di takk jabar nee na bi nga xamee ne kenn ci ñoom mi ngi takk jabar nee na nag jamono yooyu jamonoy cassette vidéo maanaam cassette vidéo birigi ñoo xewoon nga xam ne dangay am fii jabar moodu bi après ñu jël ko daal di lay yónnee cassette bi bu ko defee nga koy seetaan yow ak say xarit nee na nag kenn ci ñoom ci moodu yi fa nekk amagul woon jabar daal di yónnee fii Sénégal pour nañ ko takkal jabar nee na biñ koy takkal jabar nag nee na ndaw soosu daal di def réception bi mu defee réception ndeysaan après daal di jël kasetu birig bi mu jëlee kaset yooyu nga xam ne nit ñi birig lañ ko tuddee léegi nee na daal di jël kaset bi daal di koy emballé pour yónnee ko jëkkër ji foofu ci Italie bu ko defee jëkkër ji seetaan nee na bi nga xamee ne cassette bi ñëw na jëkkër ji seetaan ko ba pare après jëkkër ji nee leen ñoom xarit yi sama cassettu mariage yu jabar ji de ñëw na dinaa leen ko envoyé ngeen seetaan ambiance bi xam nga ndeysaan ñi nekk bitim réew en général dañuy bëgg a xam ambiance yi am Sénégal nee na naka waa ji jël cassette bi di leen ko paasante par kenn ku seetaan ba pare jox sa moroom nee na ñuy def noonu di def noonu ba cassette bi egsi ci waa ji nga xamante ne moo takk cousinam yóbbu ko ca village ba après doog a dem Italie nee na bi nga xamee ne cassette bi egsi na ci waa ji di ko seetaan ndekete yoo waa ji bi mu koy seetaan am na benn xale bu jigéen bu mu ci bàyyi xel nee na xale bu jigéen bi nag soo ko xoolee ci démarche ci cassette bi automatiquement dangay xam ne xale bu jigéen bi day yëngu ci wàllum mannequinat ba pare day defaale ay publicité ci salon de coiffure yi ñu koy coiffer mu koy publicité en même temps di solal nit ñi seeni yére di def ay démarche mannequin nee na nag bi nga xamee ne waa ji gis na ko waa ji daal di bàyyi xel loolu ci xale bu jigéen bi mu ko bàyyee xel mu daal di woo ki nga xamante ne kasetu mariage yu jabaram la nee na mu ne ko waayow sa kasetu mariage yu jabar bi laa doon seetaan réception bi neex na macha allah mais dama cee ràññee benn xale nee na kooku ne ko ban xale la mu expliqué ko kooku ne ko dinaa seetaanaat kaset bi après ma xool kan ngay wax kooku seetaanaat ko daane ko xam naa ki ngay wax kii sama xaritu jabar la ndaw si am mannequin la maanaam moom day publicité ay sañse ak ay salon de coiffure moom la ñuy coiffer mu leen koy publicité nee na nag waa ji daane ko sa xaritu jabar ji intéressé na ma de est-ce que bu dee xam nga ko dooma jox numéro nee na mu ne ko aw ma numéro mais dinaa woo sama jabar ji mu daal di lay jox numéro téléphone ndaw si
nee na waa ji daal di d'accord ci noonu waa ji daal di koy woowal jabaram ne ko yow sa kasetu mariage bi am na benn xale bu jigéen bu ci nekk mooy mannequin bi nga ma doon wax sa xarit la pour ma numéro am daa am kenn ci sama gaay yi ku ko gis ci kaset bi daal di koy bëgg. nee na nag bi mu ko waxee ki nga xamante ne moo di jabaram ji jabar ji ne ko amul problème diw sama xarit la dinaa ko wax na ko dina la jox ni sa numéro nga jox ko sa xarit bi. nee na ñu dëkkee noonu ba yàlla def xarit bi gisaat ki nga xamante ne moo di ndaw si ndax temps yooyu sax téléphone portable bëreegul woon à ce point nee na mu daal di ko koy expliquer ne ko sama jëkkër bi de nee na benn xaritam dala gisa ci kasetu mariage bi daal di lay bëgg ba tax na sa numéro bu mu la jotee la bëgg bu fekkee am nga numéro boo may jox nga jox ma ko ma daal di koy envoyé sama jëkkër ji. nee na ci noonu ndaw su ne ko waa dinaa la jox suñu numéro fixe temps yooyu fixe yi moo bëri woon bu ko defee sa xaritu jëkkër bi su ma ci woowee dina ma jot. ma ne ko ci cey sëñ bi yaa ngi may fàttali Ibra italien de ma ne ko ci cey Ndey Xadi ana italien ba. nee na ci noonu ndaw si daal di koy jox xale bu jigéen bi daal di koy yónnee jëkkëram. nee na nag moom it mu daal di jël jox ko waa ji bi mu ko joxee waa ji nee na waa ji toog ba benn jour ba mu amee jot mu daal di woo xale bu jigéen bi. nee na bi mu woowee xale bu jigéen bi ne ko man la sa xaritu jëkkëru xarit bi man maa gisoon ci kaset bi tarkalla macha allah nga rafet ba bëgg a dee ma daal di lay bëgg. nee na noonu nag xale bu jigéen bi ne ko waa sama xarit bi kay wax na ma ko. nee na waa ji daan ne ko yow dangaa am jëkkër. nee na ndaw si ne ko déet man kay aw ma jëkkër man kay instant bi maa gën a libre air xar mu amul buum sax maa ko gën a libre aw ma dara. nee na waa ji ne ko man de bu fekkee amoo dara wax dëgg fa yàlla bëgg naa la te bëgg naa laa def soxna. nee na waa ji ndaw si daal di ko koy yombalal ne ko loolu de ci yow la des wax dëgg fa yàlla man maa ngi nii aw ma jëkkër te dama bëgg a am jëkkër mais xam nga rek parfois ñi ngay taseel ay caaxaan la ñuy bëgg rawatina man ci wàllum li may yëngatu tax nag góor ñi dañuy foog ne xëy na dama fee nekk rek ku ñëw rek daal di jël dem waaye wax dëgg fa yàlla su ma amee koo xamante ne waxul daray caaxaan damay nangu daal di sëy ak moom. nee na waa ji ne ko loolu koy amul benn problème yow jottali ma say mbokk rek ma daal di wax ak ñoom ñu daal di ma lay may. nee na ndaw si ne ko des na ci yow ndaw si yombalal ko ba mu yomb. nee na depuis loor nag waa ji daal di rakkaaju commencé lu mu am rek yónnee ko ndaw si ba pare daal di jël photo ndaw si di ko wone fu nekk naan leen xale bii laa bëgg a takk ci mariage diw ba laa ko gisee woon ci kaset bi. nee na waa ji jël ndaw si yëpp wane ko ci seen xarit yooyu nekk ca Italie ku ne mu ne la kii laay takk. nee na gars yi nag doon lañ ko defloo attention waaye moom ci boppam dañoo gis ne rek dafa daal di samp cuukeel. nee na ñu dëkkee noonu ba ndaw si xëy bistaane ko waa léegi bu fekkee dangaa bëgg a takk ma wax jox la samay parents nga waxtaan ak ñoom. nee na waa ji ne ko amul problème. nee na bi nga xamee ne ndaw si waa ji waxtaan nak parents yu xale bu jigéen bi daal di na ñuy nangu nag ndax nee na jamono yooyu moom boo yoree xaalis dañ lay daal di may jabar. nit ñi ku amul xaalis la ñuy bañal waaye ku am xaalis moom duñ la bañal. nee na parents yi ne ko amul benn problème des na ci yow comme suñu doom nangu na boo yónnee ay nit rek ñu daal di lay may jabar. nee na waa ji daal di d'accord. nee na waa ji nag commencé di négliger awoom ba ca village ak yaayam ak papaam bi mu yónnee sax ñeneen la daal di yónni ñu daal di koy ñaanali jabar. nee na bi nga xamee ne waxtaanal nañ ko ba jàppal ko bis. nee na ndaw si nag commencé bindal ko budget ne ko mariage bi daal lii ak lii laay solo bi temps de solo laa soxla lii laa bëgg nga daal di ma koy jëndal lii. nee na ndaw si bind loo xamante ne bari na ci xaalis ci jamono yooyu. nee na waa ji lu ndaw si wax rek mu daal di ko yónnee ba pare ne ko mariage bi ci salle laa koy def. xam nga jamono yooyu mariage u salle moo xewoon boobu sax mun ngaa jënd sa benn yëre mariage bu cher kese moom ngay duggee ci réception bi ba pare nga def sa réception daal di ñibbi. léegi rek la ay summeeku xew dugg summeeku di tardeel say gan man damaa xamul lan moo ci jar loolu ci réception doo sol sa benn yëre bu am classe bu rafet nga ñëw taxaw nuyu say gan jël say cadeau dem waaye bàyyi fa gani di dem di summeeku di dem di ñëw. man xaw ma idée boobu kan moo ko indi mais du idée au moins sax bëccëg bi nga solu ba doyal mais réception bi nga def sa robe de mariage bu rafet wala sa sañse bu am classe sa tissu bu cher bu rafet ñu xam ne tey kat sa bisu mariage la mais dem di summeeku gan yi di la xaar loolu man loolu moom comprendre ma ko vraiment. jamono yooyu la xewoon moo gënoon a simple gënoon a gaaw doo tardel say gan
da ngay solu sa solu bu am classe ñu taxaw ñu jox la say cadeau ngay dem nee na jamono yooyu looloo xewoon. nee na xale bu jigéen bi daal di laaj yooyu yëpp ñu daal di ko koy defal ba pare xale bu jigéen bi ne ko dama leble woon ay cadeau dama bëgg récupérer samay cadeau nee na waa ji ne ko amul problème xewal ko xew bu rëy nee na waa ji nag bi mu ko xewalee xew bu rëy ba pare nee na ku ne xam ne léegi dépense da koy daal di war ca kër ndaw si nee na waa ji commencé di yónnee foofu ba dem sax ba fàtte aawom bi ak yaayam ak papaam nee na demoon na ba ay jamono waa ji su weer bi deewee dépense kese la leen yónnee maanaam aawo bi ak yaayam ak papaam dépense kese te nee na dépense bi sax parfois du mot bu leen ko yónneewee ba pare nee na nag bu ko defee aawo bi su demee ba weer bi sori xaalis bi day jeex aawo bi ak gorom bi maanaam te gorom bi bàjjanam la nee na fu nekk la ñuy dugg ndeysaan di lebaatu lu ñu mottalee weer bi fekk nag ndekete yoo li mu am yépp ci ñaareel bi mu takk ci Sénégal la ko daal di xëpp nee na xale bi nag daal di profitoo ndax xam na ne waa ji instant bi samp na cuuke lépp lu mu ko laaj rek waa ji da koy def nee na nag bi nga xamee ne takk nañu ba pare nee na xale bu jigéen bi daal ne moom fi mu dëkk seen kër dafa bëri ay nit dafa bëgg a dëkk foo xam ne daal moom kese moo fay daal di nekk nee na waa ji jëlal ko foo xam ne moom kese moo fay nekk daal di fay toog nee na nag xale bu jigéen bi toog fa ba mu yàgg daal ne moom dafa daal di bëgg a ñibbiwaat seen kër nee na ba tey waa ji ne ko amul problème mun naa laa bàyyi nga ñibbi seen kër ndax comme foofu dafa wéet nee na xale bu jigéen bi delluwaat seen kër nee na waa ji nag continuer xale bu jigéen bi nag fas yéenee daas paakaam lu mu weer bu dee rek xale bu jigéen bi teg benn programme laaj waa ji xaalis nee na waa ji xëpp ko waa ji di ko xëpp ba pare nag nee na xale bu jigéen bi jékki-jékki rek teg waa ji pression naan ko léegi nag kañ ngay ñëw nee na bi nga xamee ne mi ngi wax waa ji kañ ngay ñëw nee na waa ji daal di kontaan dafa ne xale bu jigéen bi dafa bëgg ñoom ñaar ñu consommer seen mariage looloo tax mu toppoo ko kañ ngay ñëw nee na nag tandis que aawo bi ndeysaan mi ngi fee sonn souffrir fu nekk mu dugg fa di lebaatu moom ak yaayam amatuñu dara nee na nag ba am na ñoo xamante ne ndeysaan daal di koy dégg ci weewu béy daal di dem ca village ba wax ko aawo bi ne ko yow sa jëkkër ji dafa takk ñaareel foofu ca Ndakaaru njaay moo tax amatul sa jot lu mu am kooku la koy xëpp nee na nag bi nga xamee ne aawo bi yëg na ne ñaareel moo tax mu négliger ko yónneetu ko xaalis mu nekk ca dëkk ba ndeysaan te ñaareel aawo bi dëkkul ca dëkk ba maanaam dafa sëy si xamu fa kenn waaye mujj gi dem na ba kër mu fay lépp ndax ñàkk dépense nee na aawo bi nag daane vraiment nangul naa ko lu ne nangul naa ko mu jële ma ca ville ba te sama dëkk fa nga xam ne fa laa màggee su ma amaan soxla ñu fajal ma ko lu ma bëgg mu xañ ma yooyu yëpp ma ñëw toog fii di ko sëyal ba pare mu dem tukki ma toog di ko xaar am jëkkër ju tukki rek doy na naqaru xol teg ci nag sa jëkkër négligé la ndax beneen jigéen loolu moom bàjjen wax dëgg fa yàlla bëgg naa la trop waaye loolu moom mënuma koo muñal sama cousin bii nga xamante ne su ma nekkul woon jabaram sax daf maa war a toppatoo waaye moom mu takk ma jële ma fii indi ma fii sori na àlle na ma ñëw toogal ko fii di ko muñal waaye nangootuma sax dox dépense bu mot ndax beneen jigéen loolu nag bàjjen moom faaw ñu ko xoolaat ko nee na bàjjen bi daan ne ko doom wax nga dëgg de duma gàddu sa àq ndax nag bu fekkee ne jigéen moo tax nangootu la yónnee dépense bu doy dama yaakaaroon ne dafa nekk ca Italie ak ay jafe-jafe mais comme beneen jigéen moo tax nangu laa yónnee dépense bu doy man sama doom nga dama lay soutenir ndax nag lu ma bëggul ñu def ko sama doom bu daggee sama butit duma bëgg ñu def la ko ndax maag sa papa ñoo bokk ndey ak baay nee na goro bi ne ko lan nga bëgg léegi nee na ndaw si ne ko bàjjen bàyyi rek ma woo ko ma ñaan ko baat ma daal di dellu suñu kër su ma demee ma mën a liggéey sax ma def ci sama bopp ndax nag moom mi ngi ñuy tukki ma toog di ko xaar loolu rek doy na métit ba pare mu abandonné ma ndax beneen jigéen gis nga li muy yónnee motul dara buñ ci dépensoo ñaari fan mu jeex nee na bàjjen bi jooy ba sonn ni ko ay doom bëgguma woon nga tàqalikoo man de waaye comme sama doom lii la def aussi man tamit duma la lor nee na bàjjen bi sax moo ko lijjantil téléphone jox ko ne ko woo ko bu la wuyoo nga ñaan ko baat amaana sax boo ko ñaanee baat dina xoolaat xelam mu toog loola nee na léegi dina changer situation yi waaye nee na bi nga xamee ne ndaw si woo na jëkkër ji ba jot ko nee na mu ne jëkkër ji dama bëgg nga may ma baat comme nangoo toomaa yor bàyyi ma nga may ma baat ma ñibbi nee na jëkkër ji nag boobu mi ngi espérer ñaareel ba mu financé xaalis dafa ne bu mayee kii baat dina dal ca ñaareel bi nee na jëkkër ji tegu ci baat ne ko bu dee baat rek nga bëgg wutal seede ma may la baat nee na mu ne ko sa yaay mi ngi nii toog mën nañu seede nee na mu ne ko kon may naa la sa baat
nee na bi mu ko mayee baatam ndeysaan ndaw si dajale bagage di ñibbi nee na bàjjen bi dafa jooy ba sonn ndeysaan ne ko ay diw yaa sama doom ji nii rek la def tas sama yaakaar ci yow rek ba yaa ngi nii di ñibbi ku ma suturaal ku ma jàppale nee na mu ne ko bàjjen amul solo bàyyi rek ma dem comme foofu la xelam tollu nee na ndeysaan ndaw si jël ay bagage am dem ñibbi bi mu eggee mu wax ko papaam ne ko amul problème comme yaag sa bàjjen réeroowu leen rek ñëwal nga toog fii yàlla baax na nee na ndaw si tasee xanaa teguñu ci 3 mois sax bi nga xamee ne iddaam bi mot na rek nee na ndaw si daal di amaat jëkkër foofu ca dëkk ba mu dëkk daal di dem sëyi nee na bàjjen bi biñ ko yëgalaatee ndaw si mi ngi amaat beneen jëkkër ndeysaan nee na bàjjen bi dafa jooy ba sonn xam ne cette fois-ci nag jeex na moo ko doom bu càmmiñam bi jeex na te doom bu càmmiñam la bu ko muñal bu nangu woon a toog ci kër gi di leen sonnal la nee na ba tey waa ji duñ ko dégg ndax nangootu la communiquer ak ay parents wam ndax topp xale bu jigéen bi à Dakar nee na boole koog nag di doser xaritam yi sama ndaw si nee na xaritam yi wax nañ ko dëgg waaye nanguwu leen a dégg nee na xarit yi ne ko waa baax na man de xale yi jigéen yi ñamewuma leen parce que dañ lay encaisser ba pare te lu ñu seddal sa xol nee na waa ji boobu jamono nag daa defe ne woon ndeysaan bu asamaan si dee taw bu dékkee loxoom taw bi day arrêté ndax takk na xale bu rafet xale boo xamante ne ab mannequin la ma ne ko ca cey loolu daa jara fase sa aaw xalaas ma nee na bi sëy bi tasee nag mu accéléré jaba ji naan ko waa yow yaa ma doon wax kañ laay ñëw jaba ji ne ko waa kañ ngay ñëw nee na mu daan ne ko fan yi dinaa ñëw nee na kontaan nag nee na jaba ji di ko won ne kontaan na ci ñëwam bi nee na bi nga xamee ne waa ji mi ngi jël vol pour ñëw Sénégal nee na jabar ji ne ko dangay daal di jël chambre d'hôtel ñu daal di fay daje bu ko defee ñu nekk fa nee na waa ji kontaan nag naan bu ñëwee rek day consommer mariage am nee na bi nga xamee ne ñëw nañu waa ji daal di réserver chambre d'hôtel daal di jëli ñaareelam ba mu takkoon daal di ko fa yóbbu nee na bi mu ko fa yóbbee jour boobu ndaw si fexe ba binduloo ko ay chèque ba pare bi mu ko binduloowee ay chèque nee na ndaw si daal di koy fexe ba guddi googu sekkul ak moom dara maanaam daal nax ko ne ko dama gis mbaax waaye ca hôtel ba sekkuñu dara nee na bi nga xamee ne ndaw si signaloo na ko ay chèque ba pare ba fexe na ba ca hôtel ba sekkul ak moom ay dara nee na ndaw si xëy daal di koy bàyyi foofu ca hôtel ba ñibbi seen kër bi ndaw si ñibbee seen kër nee na mu daal di toog bu guddi mu woo ndaw si ne ko est-ce que doo ñëwaat ci hôtel bi xanaa sa mbaax bi depuis kañ nga ko gis nee na ndaw si ne ko yow daal kiteel chambre hôtel bi nga ñëw suñu kër boo ñëwee suñu kër nga jëlee ma fii moo gën ndax damay bañ nga jëlee ma ca hôtel ba suñu waa kër defa ne danga maa suturaal ndax loolu teb nit ñi ñaaw njortu ñëwal fii daal moo gën a dal sama xel nee na mu ne ndaw si kon looloo tax démb nga wax ma dangaa gis mbaax nee na ndaw si ne ko waa lool la nee na waa ji daal di quitté chambre hôtel ba gàddu ay valisam yëpp jubali kër ndaw si nee na bi nga xamee ne jubal na kër ndaw si nekk seen kër di ko wëndeel di nekk ak moom seen kër nanguwu la consommer ak moom mariage bi chaque jour waaja di espérer tey dinañ consommer mariage bi mais nee na ndaw si noonu lay tëddee ak moom ba bërset du nangoo consommer mariage bi te waaji aussi nit la koo xamante ne dafa bëri kersa maanaam buggul di ko forcer comme seen biir kër la ñu nekk ay goroom di dégg ne mi ngi koy forcer maanaam ndaw si daal da ko piéger ba indi ko seen biir kër pour xañ ko boppam nee na waaji di dundee yaakaar ndaw si profito rattu ko ci vacances am boobu ba waa ji daanaka deselul dara xanaa billet retour bi mu daggoon avant muy ñëw nee na ndaw si dem ba xam ne ins bi waa ji jeexal na nee na ndaw si commencé nag di wone vrai visage am nee na après waa ji daal di koy taaj benn bëccëg ne ko diw ba ma ñëwee ba tey consommé ñu suñu mariage léegi damaa bëgg ñu consommé ko parce que man damaa war a dellu sama datu retour léegi mu egsi nee na ndaw si ne ko kañ ngay dellu nee na mu ne ko semaine prochaine laay dellu nee na ndaw si ne ko waa baax na bala ngaa dellu dinañ consommer mariage bi nee na waa ji baab ba sonn nee na ndaw si ne ko semaine bala ngaa dem daal dinañ jéem a consommer mariage bi nee na waa ji di dundee yaakaar ba jour bi nga xamante ne waa ji ci la war a jëlaat vol dellu nee na waa ji ne ko comme ñëw naa ba dem nanguwoo ñu consommer chaque jour ak lay bi ngay teg te xam nga ne fii seen biir kër la mënuma la fee def dara ba tax na daal profito nga ba maa ngi ñibbi te consommé wuñu amul problème bàyyil ma daal di ñibbi suñu kër ba ma dellu Italie bu ma delloo xëy na su ma ñëwaatee di nga nangu ñu consommé suñu mariage nee na nag bi ndaw si faalewu ko ne pat nee na bi nga xamee ne waa ji pare na ba heure ñibbeem jot waa ji di diri ay valise am di dem nee na ndaw si daal di moy ci valise yi téye valise yi ci diggu ëtt bi waa ji ne ko looy def nii mu ne waa ji doo génn kër gi te mayoo ma sama baat
nee na waa ji ne ko nga ni lan mu ne ko mani nga fase ma yaa gën a xam ne nobbu ma la sa xaalis rek laa doon lekk. nee na waa ji commencé foofu di fippu mais bu fippoo ba mu yàgg day xalaat ne moom kat ci biir kër ndaw si la nekk te ndaw si ay frère am ñu ngi ci kër gi ay léppam ñu ngi ci kër gi mun nañ koo sot dóor ko ba muy bëgg a dee te ndaw si dafa am ay frère yu costaud yoo xamante ne comme ay mbëru làmb. nee na waa ji nag daal di réfléchir xalaat daal ne ndaw si su ma ko li ma bëgg a def xam naa ko maanaam ma xeex ak moom seen biir kër ñu sot ma fii dóor ma ba muy bëgg a dee léegi nag mu nekk aw ma li ma bëggoon ba pare yàqal nañ ma sama yoonu Italie naa ko bàyyi mu def lu ko neex ma naxanteeg moom diri sama ay valise dem. nee na nag waa ji ne ko waa garaawul ma may la baat rek nga bëgg. nee na ndaw si ne ko waa mu ne ko waa baax na ma dinaa la may sa baat. nee na ci noonu waa ji ne ko léegi may naa la baat ci seen kanamu waa kër léegi sëy bi daal di nay tas. nee na ndaw si ne ko waa lii de moo mën a am jàmm am ma ne ko ndaw si moo mën a tas yaakaar. nee na ndeysaan waa ji diri ay valisam daal di dem aéroport jël volam dellu Italie. nee na bi nga xamee ne waa ji dellu na Italie nee na waa ji egsi ndeysaan nee na ñoom xarit yi yëpp ñu naan ko waaye diw naka sam lune de miel bi naka sa mariage bi ndax neex na ana sa aawu bi ak yi. nee na nag ci leen waa ji expliqué ne leen man erreur bi ma njëkk a def mooy dama fase sama aaw bi ndax kii waaye ndaw si daal bu ngeen bëggee dégg dëgg ratt na ma ba ma set lekk na sama alal ba mu set après nag mu daal di may kajji te nii may wax ak yéen dem naa Sénégal ba ñibbisi xaw ma du ndaw si woddoo maanaam ndaw si daal nanguwul ma consommer ak moom suñu mariage daal dina may ñaan baat ci kanamu seen waa kër. nee na waa ji ne leen ndaw si daf ma piège bu metti maanaam daal ndaw si daal jekku na ma ci tous les plans maa ngi nii ñibbisi suñu village sax egguma fa ndax gàcce ndax après dama dégg ne sama ex jabar bi amaan na jëkkër te sama yaay ak sama papa ñu ngi ma doon ñaan yàlla ma ragal a egg fi nga xamante ne moo di suñu village. nee na ci noonu nag ndeysaan xarit yi daal di xam ne yedd daal yërëmu ko gën. nee na xarit yi ne ko amul problème mu ñëw rek te bu ëllëgee lii bañ laa dal kanta sa yaay ak sa papa nga commencé waat di leen yónnee nga woo leen nga jéggalu leen nga fexe nga takk jabar nga yóbbuwaat fa comme ça sa yaay am ku ko wéetali ndax comme nee nga sa ex jabar bi moom amaan na jëkkër. nee na nag depuis lors ndeysaan bu ñu toogee di waxtaan ñoom gaay yi ba kenn ci ñoom bëgg a rëccale waxi réception rek nee na ñi ci des dañ lay wokku naan la booy bàyyil waxi réception ci kanamu diw yéen a yeey de comme moom réception moo ko yóbbee lii lépp seetaan réception rek tax mu engagé ba lii lépp dal ko. nee na moo tax ndeysaan bu ñuy waxtaan ba kenn ci ñoom di rëccale naan sama jabar day def réception rek nee na ñi ci des dañ koy wokku ne ko noppil. nee na après danaan leen yéen lan moo tax sànq may wax waxi réception ngeen naan ma noppil. nee na ñi ci des dañ naan la noo diw bu fi toogee bu leen wax waxi réception ndax bu ngeen waxee waxi réception da ngeen koy fàttali ni ko ñaareelam bi woree ni mu ko trahiré foofu ca Sénégal. moo tax daal affaire mariage ak yooyu bu toogee nañuy éviter di ko wax ndax buñ koy wax day mel ni moom la ñuy kókkali ndax li mu takk ñaareel ak la ñaareel ba def réception te mu xamee woon ko ci réception wu waa ji. nee na waa ji ne ko nañ di moytu loolu. nee na nag ndeysaan waa ji ñibbisi am gàcce ba nga xam ne ndeysaan rus na sax siggi xool xarit yi ndax li nga xamante ne loolu la dund te xarit yi dañ ko doon wax na def attention muy dëgër bopp ñu dem bay éviter wax waxi réception ci kanamam nga xam ne loolu metti na. moo tax nag waa ji lu tax mu partager émission bi nee na parce que dafa bëri ci ay moodu yoo xam ne dañuy xamanteeg nit à travers les réseaux sociaux ñu ne dañ lay takk. gis nga jamono yooyu ci ay kasetu théâtre la woon gis nga kii ñii di ñoom Ndey Xadi joué nañu comme même mais nag ba tey sax nduroowul certes kii jot na takk kii mais gis ngeen boobu noonu nekkoon exemple bu am solo. Ndey Xadi c'était da doon bëgg a nax moodu yi far ibla italien musul dem Italie waaye da koo nax xamal ne ko maa ngi Italie ba nax ko di ko yónnee ay bagage yoo xamante ne fii ci Sénégal la ko jëndee. dama leen wax gis nga léegi jamono yooyu bagage yi amoon Europe amoon na fii mun nga kaa jënd nga nax nit ki nga ne ko Europe nga ko jëndee gis nga ibra italien noonu la jaaree Ndey Xadi. waaye fii ñu toll aussi nit mun na nekk Sénégal fii yor numéro Italie wala numéro Espagne di ci wax ak yow nga jàpp ne nit ki mu ngi Italie ba su la waxee maa ngi Italie nga gëm ko. beneen bi aussi mun nga nekk Italie wala beneen réew nga xamanteeg benn xale bu jigéen à travers les réseaux sociaux mu lay wax ju neex di la neexal nga koy xëpp xaalis alors que li muy wax yëpp gëmu ko. c'est juste su xaalis bi mu soxla nga yónnee ko parce que nag nit ki mënul bëgg sa xaalis te du naxanteeg yow fa mu naxanteeg yow di la wax ju neex bu ko defee nga jël sa alal yëpp xëpp ko.
li gën a wóor daal mooy su ngeen bëggee nit bàyyi leen ba ñëw vacances ngeen toog ak moom ngeen waxtaan ak moom ngeen def ay démarches maanaam bu ngeen toogee face to face jàkkaarloo waxtaan tënk su boobaa su lay nax dina gën a neex a xam wala su dee ci dëggam la ne dina gën a neex a xam moo gën ngeen di làqatu ci ginnaaw téléphone portable yi wala ci ordinateur yi di waxtaan mu lay baab nga nekk ca Europe di ko yónnee wala sax mu ne la takk ma nga takku ko xëpp ko xaalis nga ñëw pour consommer mu ne la bëgguma la loolu nekkaat beneen situation nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mu nekk benn exemple boo xam ne ñu ngi remercier waa ji ci partage bi mu ko nangoo partage ndax expérience bu metti la moom nag leeraluñu ndax waa ji mujjee naa amaat jabar wala mujjeewula amaat jabar en tout cas lu ci mënti ne rek mooy pertandoo na ñaari jabaram ka baax ka mu tegoon ca wetu yaayam kii nii doon ko nax moo tax mu wàcc ko te mi ngi nii perte 10 perte lesek xëpp na xaalis bu bari te musul consommer ñu ñaan ko baat ndaw si daal di koy piéger kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax j'espère que exemple bi jamonoy kasetu birig ya la woon waaye nii ci réseaux sociaux yi moodu yu bari dinañ ci bàyyi xel ndax léegi la xamante gën a yomb léegi la communiquer gën a yomb jamono yooyu sax communiquer xawoon na jafe waaye gis ngeen ndaw si ni mu def ba nax ko kon nag rawatina léegi nga xam ne communication yomb na koo bëgg a waxal mun nga wax ak moom mun nga xamante moom à travers Facebook wala yeneeni kii moo yéen a ma gën a xam ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax waaye di jaajëfal Ibra Mar di ko nuyu bu baax a baax nuyu waa Italie yépp képp koo xam ne yaa ngi seetaan ñu ngi lay ziar bu baax a baax ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie ñu koy nuyu bu baax a baax waaye nuyu Cheikh Cissé fële ca Belgique nuyu ki nga xamante ne moo di Fatou Kiné Faye bu ndaw bey Mouhamed Abdourahmane Ndiaye ñu ngi koy nuyu Seynabou Diawara depuis Sokone ñu ngi koy nuyu bu baax a baax bu ndaw bey ñu ngi lay ziar Noura Sène bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ak képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission nettali rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax ay ca mi ngi noonu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax la DG Latir nuyu équipe bu technique Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. daa di koy terminer ak suñu kaasu café